السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما نجي بوك السنغال جيب ينا شي بير ريم اك بيتم ريم دي لين زيارة دي لين بلو اق دي لين بلو اق دي اكي تي كادو يو خمنا نك دون تي توتي ناجي خمنا نسق وروما نخ ما غنى فجي تي يون بي ما تي غنى نك صلو waye sama xol nak mo sot bo manatu mako mun ngir ñaari yef benn moy serigne bi fi ne di serigne touba nakal ko fi ma xam xolam ak yeneem ci binde fi ak ci talibi serigne touba yi xamine mbir mi xew fan yi bandi ciow li lam ci wax ak kilifa gi rew mi njitul rew mi xamne waxe responsable deug la xam gi mu xamne njabot gep ak njabotama ak fuñu meuna ne motax mu waxe ci nam ci waxe xamal ko ne ko lima lay ñaan moy bu fekke ne nga doonu lu sa yonne ñeneen ko sekk te exé gu ci yow yag yag dana exé ci yow waye lima lay ñaan waxtu exé ci yow war mu exé njabot go xamne ya leen yilif la nga ci man lepp nang ko def bam sedd ndax ñepp sañ jabooté ya leen boole jabooté loolu moy waxe kilifa ta wax nako kon nak ma bëggoon rek xeyna ñi am kumpa xamu ñu ne señ bi wax na ci bañu bari di wax ne kilifa yi nañ wax kilifa yaangi wax de ndax seeni wax am na njariñ ci kiñ koy waxal kay moma ta waxtane waye ñi ñi ngi wax ca kaw ñi ñi ngi wax ak mom ci suuf te señ bi nak li kilifa war def wax dëgg def nako ndax neena ko yërem leen te sutural leen te fexe ba jàmmoon loolu kilifa mënu koo weesu ak kamboram xal rawatina koo xam ne ak lu mën a xaw nee na yow la def kilifa nee na yow la doxali dégg mag boromam li ci xol yi nag kenn xamu ko waaye ci saa hir si loolu la wax loolu rek lañ mën a jàpp donte mooy kilifa ak réew mi sëñ bi la jàppe kilifa sëñ bi lam ko sant mooy ñëpp nga jaboote fexel ba jàmmoam ci kon ne ñëpp xam ne sëñ bi def na li mu war a def wax na lam war a wax wax na ko kam ko war a wax mu des nag moom président ci boppam ñu xamal ko ne na dellu sa xelam bu baax xam ne allahuma malika almulk tuuti almulka man tasha wa tanziu almulka mi man tasha yàlla mooy buuru boor yi mooy fa mu nguur jox ko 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 soob mooy nocci nguur ci ko ko soob moo fa ba nguur jox ko te ba mu ko koy jox yéegu ko da koo roof mu dugg ci moom mu yilifi ñëpp te sëñ ñu ko bañ donte def ne formalité defe ne looloo ko ko may loolu mayu ko ko ndax ñenee nañ ko doon def te mënu ñu ko am kon moo def ci xooli nit ñi ñu nangul ko jox ko seeni carte gannaaw ba mu na fawee nguur gi dugal ko ci moom sëñ ñu ko bañ loolu ba ko yàlla yi defit seetul ki ci gën seetul ki ci raw seetul ki ci gën i bokk daaseet ko ko soob rek mu defal ko ko kon nag delloo njukkal borom boobu yi ci jaamam yi ba yërëm leen bàyyi leen xel ngir yàlla mi leen bind lu mata bàyyi xel la ni ko sëriñ bi waxe ci naaju ne waraai fi kulli xalqin xaqa man xalaqa lu yàlla bind rek na nga sédd aq yàlla ci mbindeef moomee rawatina nag mbinde doomu aadama doomu aadama da cee raw ndax wala xat karam naa bani aadama wax yonente bi saaa salam mi ci bokk dafa tax yàlla dafa teral doomu aadama kon nag li gën mooy delloo sa xel bu baax te baja déglu ñi nga xam ne waxtu wu leneen amee day ne ca gannaaw képp day ne ca gannaaw képp di seetaan ak di ree lu ñu manal dara kon sa kilifa gii nga xam ne moom nga doxali si dégg ak sa borom wax naa ak yow nee na yërëm leen yëf yi agsi ne ba ci ñi nga yilif solution mënu koo ñàkk ndax li nga xam ak li nga man te yàlla man loola ko sénégal gi ba xam nañ ko xam nañu loo bëgg a defar defar ko loo bëgg mu yàqu it nga seetaan ko mu yàqu kon nag lii fexe ba mu jàkk moo gën bàyyi nit ñi di dee mbooloo mu dul jeex nar cee dee alal judul jee nar cee yàqu ñu bari nar cee nak ñàkk seeni liggéey réeróo gu bari nar cee am yàqonte gu bari nar cee am bañante gu bari nar cee am sosu ci xeet woo xam ne benn lañu woon am xamuñu woon kii lii la kii laa la kii tukkuloor la kii séeréer la kii joolaa la kii nangam loolu amut Sénégal ñëpp doomi ndey doomi bàyyi lañu woon tariqa it benn lañu woon te lii ñu jëm kët bu dëkkut danañ dem ba yàq loolu lépp yàq réew mi te loolu nag dara ci adduna wër la koo jar xeex kenn wër koo jar
man lijjantuma ko tooñ, lijjantuma koñ tooñ, xam nga lu may lijjanti jàmmi réew mi. Te tewu la nag solution ba ngay def ba réew mi am jàmm, bu ci bañ ñàkk ci jom, bul jiima bësin, bul jiima dëgg dëjërlante, bul jiima dëgër bopp, bul jiima wutu bañ bañ lu fexel bi réew mi am jàmm mooy sa ndam. Loolu moo ci am solo. Keneen ku la wax lu dul lii bëgg lu la jàmm.